mbokki jullit yi ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi ñu woor ba mu jeex yàlla na ko fi borom nangu ngën ji nangu jàng ko ngën ji jàng ful ko ngën ji ful dencal na ko ba ëllëg yàlla na suñu borom làqal suñu diine ji fu yàq agul yàlla na suñu borom taxawu biir ak bitti yàlla na nu xiir ci boppam te jàppale la nu yoonam bi adduna day gën a yàqu bis boo xëyee adduna gën a yàqu sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom la ko tàmbalee wax xam ngeen ne bu ngeen jullee ba di taaya da ngeen àgg ci foo xam ne jullit bi day ñaan boromam lépp lu ko yonentam bi ñaanoon ci wuyu di muslu ci moom lépp ay yonent bi masa muslu suñu borom ci ay wowu di muslu ci ayu masih dajjal doomu aadama yi dañ koy séenoo jëmm joo xam ne day gudd ba boppam di laal asamaan mu amee benn bët amee ñaari boîte bii di àjjana bii di safara ku ko topp mu dugal la ci àjjanaam yaay dugg ci safaraw suñu borom ku ko moy mu dugal la ci safaraam yaay dem ci àjjana suñu borom dana walbati lépp lu rafetoon ñaawal ko walbati lépp lu ñaawoon rafetal ko fàttaloo doomu aadama yi seen ëllëg fàttaloo leen seen borom yàq seen diine loolu amee te du jaas faw mu am ndax sallallahu alayhi wa sallam alquran nee na wa maa yantiqu anil hawa du waxe bànneexam du waxe réer du waxe njort lu ko leer lu ko boromam xamal lay wax ba fi sallallahu alayhi wa sallam jógeeg léegi junni at ak ñeenti téeméer ak lu topp boobaak léegi xam ngeen ne yàgg na booba la tàmbali woon di musulu ci ayu masih dajjal ni muy dikkee ump la bindee fii waaye am na tegtal yu bari yu mu joxe woon àgg nañ ca nit ñi li gën a not ci seen xel fo xaalis daraja adduna nag bu àggee foofu nit kuy jullit war ngaa tiit war ngaa dellu ci sa borom te xam ne daray adduna jarul daray àllaaxira ni mu koy faral di waxe rek daray adduna jarul daray àllaaxira nekk ci adduna di souffrir di naqarlu di ñàkk di tawat di tiit di jaaxle di soxla te du faju dund fi téeméeri at ba dee moo gën nekk fi di xéewlu am bànneex am barke am wér-gi-yaram am daraja ba dee dem safara te gépp xéewal gu nit mën a xéewloo ak lépp lu mu mën a am ak li fépp fu ñu ko mën a teg bu tolloo ci sukuraat tëdd ci lalu deem dana mel ni mësula am bànneex ci àdduna ba mu juddoo ba boobu lu mu naqarlu ci àdduna lu mu metitlu lu mu ñàkk bis bu tolloo ci sukuraat dana mel ne mësula naqarlu dara bu fekkee ne aji texe la kon nag ñaara fi am fadkuruni azkurkum yàlla nee na di leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku xam ngeen ne yàlla du fàtte ba di fàttaliku waaye waxiinu doomu aadama lay waxe bu ngeen ma fàttee ma fàtti leen nasullah fa nasiyahum ñi fàtte yàlla daf leen di fàttalee seen bopp ba duñu fàggu lu leen di jëriñ ëllëg dara te ëllëg benn pepp bàkkat buy jëriñ ëllëg moo gën àdduna ak lu ci biiram tey jii boo xuusee ci àdduna nag ba sa xol bi lëndëm ba wow dee day sori fi yow ba nga xam ne day mel ne lu dul ñëw mukk sa cër yi day tàyyeel jaamu yàlla ba nga xam ne wax naa ko ba tàyyi dem fii dëkk ba dellu si ñetti yoon moo lay gënal julli ñaari rakka doo toog ba fàttaliku sa traayu bàmmeel doo toog ba fàttaliku bis ba nga ba jaam ñëpp di daje doo toog ba fàttaliku jéggi siraat doo toog ba fàttaliku dara ci li ci sa kanam doo fàttaliku li nga weesu ci sàggan waroon koo farlu te farlu woo ko wala li nga tooñ te xamuloo baal nañ la ko wala déet loolu lépp bu sax xol woowee ngiruk sàggan mooy xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim sa bët yi dootu xool lu koy waar sa nopp yi dootu dégg lu koy waar sa xol ci dugg loo xam ne dana xëcc yërmande yàlla da ngay mel ne baahima yi te baahima yi gën la ndax baahima yi kenn toggu leen jëf kenn du leen laaj dara ëllëg yow mi nga xam ne dañ laa indi fii sàkkal la xel sàkkal la wér sàkkal lay cër sàkkal la kàttan may la mën nga sàggane ko baahima yi ñoo lay gën lay ndax ñoom bu keroogee
bu ñu attee seen diggante képp ku ci saxoon ni béjjën nga mbëkk sa morom mi saxul béjjën bu keroogee ka ñàkkoon béjjën daañu ko saxal béjjën mu mbëkk ka saxoon béjjën lu toll ne la mu ko mbëkkoon ndegam ci bàyyi ma yi la maandug yàlla di tàmbalee ci fayonte rawatina nit ñi bàyyi ma yi ñoom bu ñu jógee ci loolu dañu leen di jëri ñu nekk ngelaw naaw duñ dem àjjana duñ dem safara lu dul bennati bàyyi ma ci ñoom doomu aadama bi nag keroog yawma ya'addu zalimu ala yadihi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabilan ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalilan laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khasulan bu keroogee leena keroog la tooñkat bi sàgganoon di matt loxoom di wiccax yawma ya'addu zalimu ala yadihi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabilan aka neexoon ma toppoon yoonu yonent bi yaa waylatee laytani lam attakhidh fulaan xalilan aka neexoon du ma xaritoog diw aka neexoon du ma ko xam sax aka neexoon du ma dajeeg moom bu keroogee am na xarit yoo xam ne ay noon la ñuy doon kenn ku ci nekk noonu moroomam lay doon laqad dallani an dhikri ba'da iz ja'ani sànq na ma ba ma fàtte ëllëg te waaruk suñu borom gi muy alquran dikkaloon na ma mu ne nag wa kaana shaytaanu lil insaani xazulan noonu la seytaane di beddu ko doomu aadama bu keroog dana xuloog moom ci safara ñu texee ni ba dugg ca safaan ba daañu xuloog seytaane mooy wa qaala seytaanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum suñu borom déeloon na leen déelu dëgg gis ngeen tey la mu leen waxoon man nag li ma leen waxoon lépp damay fen dara du ci dëgg waaye waaru ngeen tey fa akhlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin mënalu leen ma dara nag ndax moomu ma leen woon dama leen a woo rek ngeen wuyu ma bu leen neexoon du ngeen ma wuyu illaa an da'awtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii wa luumuu bu leen ma yedd leen seen bopp mënu ma leen fee jële mënu leen ma fee jële kon nan bokk rek ci mbugal gi ak musiba mi ba mu soob yàlla keroog ba nit ki di noonu xaritam lu tax daf ko fàttaliwul woon démb laa biirewu ko xamalu ko dara ñoom ñaar ñu ànd ci seen bànneex bu keroogee ku ci seen sa morom da nga tiit ba lu toll ne gëlee mu buxte jóge ci yow ci saw fit ndax musiba mi mu la duggal kon nag yàlla na suñu borom jéggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko fi neewoon na daana dem ci jamono ba nit ki téye diineem day mel ne ku ngëpp xalu safara waaye bu keroogee keneen ka ngëbën diineem téye ko dana am yoolu juróom fukk ci yéen saxaaba yi loolu lu am solo lii dalal xelu jullit ñi rek moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na laa tazaalu taaifatun min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum ila axirihi aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam du dañ mukk di am ci sama xeet bi kuréel boo xam ne dañuy teg seen tànk ci dëgg rek lu jamono jaxasoo li nit ñi wuuteeg ñoom lu ñu wéet ca la ñu nekk ba ba saa di taxaw suñu borom di sàkk ci diine ji ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuréel boo xam ne dañuy ne ci dëgg te dara du leen te mën a jëlee yàlla na suñu borom boole si ñooñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin bokki jullit yi bokki taalibe yi moo ngi leen di nuyu kon di leen sant di leen ndokkeel ci daje bi nga xam ne da ngeen koo daje te li ko waral sabab bi te sabab bi di wut li gën ci àdduna ak li gën ci àllaaxira mu di mucc ak texe ak teraangay ëllëg ak daraja ju kawe ca kanam suñ borom bis bu jullit ñi dajee ak ñi dul jullit ak ndundat yi ak njaal yi lépp teewandoo ci kanam suñ borom xam ne fa la teraanga dàqe fa la gën a neexe ndax mooy daraja ju yëkkatiku te dootu daanu mukk mooy texe gu sax te du wàññiku du dog du gën a yokk jamono ju nekk lu jamono gën a yàggee teraanga ja di gën a yokku texe ga ak bànneex ba di gën a rëy ba jëmm ji jàkkaarloog boroomam tabaraka wa taala ni nuy janloog weer wi ci asamaan ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe mu di bànneex bu dàq àjjana
daje bi nag ngeen daje ko itam ci weer ñuy wax shahru ramadan weeru koor di weeru topp yàlla tax weer yépp la ñuy topp yàlla waaye weeru koor lim ci gëne suñu borom tabaraka wa taala lu tuutam dafa rëy ba xajul ci dara moom ci boppam mu wax ne jëfi doomu aadama yépp day yebal ku ko fay bu dee jëf ju ñu nangu waaye jëfi koor moom bu ko nangoo moom ci jëmmam moo koy fay ca loxom bu tedd ba tabaraka wa taala jalla jalaaluhu azza kamaalu xam ngeen ni suñu borom moom jaam bu mu sant ne la defal la nga def buñ ko fuloon ay milliards yoon moom bu ko defee la ca gën a tuuti mooy ëpp loolee ju ful milliards yoon Sayyidina Abul Hasan Shazali dafa wax kon ne ñaan suñu borom ne ko bu may faatu maa ngi lay ñaan nga ngëpp sama roo gi ak sa loxo bu tedd bi te bañ a yebal malaayika mu di loo xam ne gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn jaam mës koo xalaat ndax xéewal gi mu xam ci suñu boroom ak yërmande ku mu rocc sa roo tax Cheikh Abou Yazid Bistami bi mu ne lu jàng alxuraan ba àgg ci inna bashsha rabbika la shadid naka ngaañal suñu boroom lu tar la lu aay la ku muy dóor ay dumaan lu tar la mu dal di xaaju ba deret génne ci bakkanam ne batshi ashaddu min batshihi sama ngaañ moo gën a tar ngaañal suñu boroom booba dafa toll ci xaalu xam yërmande suñu boroom yërmandeem ni mu baree ak xéewal gi ci aju mu dal di ne man gannaaw man doomu aadama laa nit mën na ma merloo ma def li ma mën lépp ci fayu suñu boroom nag yërmandeem ju yaatu ji nga xam ne moo raw géej yi kum ci labal dootoo gis dara la naqari moo tax mu ne batshi ashaddu min batshihi sama mer sama coxar moo gën a tar gu suñu boroom xam gi mu xam yërmande yàlla moo tax mu wax loolu Cheikh Abou Yazid Shazali moom it xam gi mu xam yërmande suñu boroom ak teraanga ji nekk ci mu xëcc rooxam moom dong kon nag bu fekkee ne suñu boroom mooy fay ko koor lu mat a fonk la lu ci jaam bi jëf rek na ko réel te xam ne suñu boroom a ko réel gannaaw moo koy fay ci loxoom te suñu boroom jëf ji gën a tuuti bu ko fayee ci loxoom kenn du xam fu muy yéen ma ne kon mooy weeru jaamu yàlla di weeru jéggalu di weeru ñaan ko tàllal ko sa ay loxo di weeru sabaa di weeru sant di weeru dundale sa alal mooy dépense yëkkati ci sa ñaq wi nga ñaq ba mu lew la nga def ko ci yoonu yàlla ak noo ko sa mën a def ko tamuy ci yoonu yàlla ndax weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe lépp waaye bu weeru koor masaan ñëw mooy raw niir wuy dotti ndax xam gi mu xam jëf dara ci lu baax ci weeru koor mi nga xamee ne kon sallallahu alayhi wa sallam alquran ni mu foore nga xam ne borom jaamu gi nga xam ne jaamu cër yi la ak jaamu xel te nekkul di jaamu xol am njàngam alquran ni ñu toftalee daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu toll ne pepp ndox ci géej gi ci bennam teewul Seydina Jibril alayhi salaam weeru koor daf ci daan ñëw di def muzaakara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ba alquran jeex aaya ji ci nekk ñu jaaraat ca génne maanaaya la cay yërmande yàlla la cay mbugal la cay xeeti xam-xam la cay tax a xam yàlla lépp ñu jaar ca sottante ko waxtaane ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dolli ko xam-xam ci yërmande yàlla Seydina Jibril di tëbbu xam-xam ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bari bi ci xam-xam bi nga xam ne ilmu nubu wala bokkul ak ilmu sharia bi bokkul ak ilmu risala waaye ilmu nubuwa la nubuwa bokk na ci itam yéene yiw ñeel doomu aadama yépp ci weeru koor boo leen di buñ la santee nga yéene jaam bu nekk yiw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne fi kulli zi kabidin harra rahmatun lépp lu am res wu tooy boo ko yërëmee suñu borom yërëm la weeru koor ci rawati
da nga am njëriñ ci bindee fi ci weeru koor ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan gën a tabee bu weeru koor ñëwee dimbalante lu ci am solo la beerdeel gan ñi benn pepp bu ci nekk kenn mënu laa wax lañ koy fayee ëllëg bu fekkee ne xol bu sell nga ko defee te nga warmaal weer wi ni ko yàlla warmaale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam warmaale wattu sa lamiñ wattu sa bët wattu say loxo ak sa tànk wattu sa xel ci xalaat wattu sa xol bul wan mukk weer wi ne ko bëgg naa nga dem bul waxtaan mukk mel na da ngay yàkkam ci weer wi jeex ndax gan de bu ñëwee ci yow xam ne yàkkam di nga mu dem xolam dootu neex te weeru koor day seede ëllëg te dana ram mu itam kon bokk na ci yi nga xam ne mooy rafetu weeru koor ak xéewal yu mag yi nga xam ne jaam ñi war nañ cee profité bu ëllëgee ñu texe ci texe bu bokk te gën jaamati texe yi xalaat mag ñi xalam la ñuy wax xalam maanaam xalaat ci sa xel ci kawtee fi suñu borom ni sha'ir bi waxoon ne faqara kitaabal kawni talqa bi matnihi ayati rabbika fussilat tafsila wa da'i zunuuna fala wa rabbika innahu lam yughni an ilmin ilmil yaqini faqila kon xalaat bu xóot jamono ji dafa xat duñ ci mën a taxaw bari jéggalu tax suñu borom dana jéggal jaam ba jéggal ko la ñëwagul jéggalu nag mat nay bari la qabla al maqti li ñuy wax al maqtu mooy sànjat mooy dem ba suñu borom xaaree kii ba dañ ci moom suñu borom bu xasee dañ ci yow yërmande daf lay dal di sori te nag ngir mucc ci jéggalu gu bari rek kon jéggalu du doy mukk nit ki fu mu toll war na cee sax rawatina bu li mel ne traite ñëwee mooy mawsim ni ki weeru koor wala guddi ajjuma wala bisam tudd yàlla ak xalaat yàlla dellee sa xel ci yàlla loolu dina taxaw léeg-léeg taxawaayu cheikhu tarqiya ndax cheikhu tarqiya bi nga xam ne àgg na ca martaba cheikhu tarqiya waxtu woo ko dee xool yaa ngi jaamu yàlla te waxtu wu teewee nga am loo yëg boo nekkeek moom sa xol àgg foo xam ne boo fa jógee duñ la bindal bàkkaar diir bu yàgg loolu boo xamee ne teewunu ak moom ak fikru wa dikru rek moo nu mën a may njëriñ lu toll noonu fi lirtiqaay ci yéeg jëm ci suñu borom tabaraka wa taala al mulaaxadati axyaanan ànd ak mulaaxada mooy lan moo di yow da nga di am ay sikki sàkk ak yooyu réere te muy loo war a xam ci sa diine ak lu la ci jaaxal nga war a seet na mu daje loolu ngir nga am ko xam ne am nga ko nga jéem koo leerlu xalaat moo la koy may mooy liggéeyee sa xel daan ci wax tuuti li muy gàtt insha allah xalaat nag ni ki xel mooy caabi lu nekk mooy caabi lu baax mooy caabi lu bon ci doomu aadama ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi li nga gis bëgg ko te mu xaraam ni nga ko xoolee seetantal ko dañu ne laysa fi nazrati loola bi xëy ni taamudin xarajun xool bi nga ko xool te njëkk tayuloo ko woon amul bàkkaar waaye boo delluwaatee di ko seetantal te muy lu araama seet ñu di la bindal bàkkaar léegi boo fa jógee di ko xalaat xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jañ di la ko def loo ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiituwu ca loo ko gën a xalaat sa xol di ci gën a jëm seytaane di la gën a bëmax jëmee ca moo tax bokk ci tëyee xalaat jaamu yàlla yi jihaad yi gën a màgg xam ngeen ne jihaad day lu foor a foor la lu rëy la jihaad ci yoonu yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa ñaq ak li nga am lépp def ko jox ko yàlla jaay ko jënde ko àjjana gannaaw nag bokk na ci jihaad ji gën a ci forme bi gën a kawee ci jihaad tere sa xalaat bii xalaat lu ñaaw rawatina kon ci weeru koor nga kon noonu la bokkee ci jaamu yu gën a màgg xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg benn ngay jàng alquran wala saar yi nga mokkal ngay settantal maanaa yi soo ko xamee soo ko xamul it ngay settantal baat yi ngay settantal ñi la gën a ragal yàlla ñu farlu ñi ak ni ñu fi jaarewoon ngay delloo seen image ak fi ñu jaar la ñu muñ ci ay naqar ak i métit ak i tiis ak njàmbaar gi ñu am ak dëdd gi ñu dëdd adduna ngay delloo si nañu meloon di ko xalaat ci sa xol
ba tey ci forme jaamu yàlla yi la bokk dana yombal itam jihaad ndax suñu borom ki kawte fi mu indi yëpp ci suuf si dafa bëgg nit ñi di ci seetantal ngir xam ko moom ngir xam xereñam xam kàttanam xam xam-xamam xam yërmandeem xam mën-mënam boo ko deful doo ko xam bu fekkente nag suñu borom daf la bindal bët bindal la xel bindal la nopp sàkkal la lamiñ yooyu yëpp nopp bi nga di ci déglu lu baax boo déggee lu bon sa xel bañ koo xalaat bañ koo fàttaliku dal di wëlbatiku du mooy jëm ci safaanu loola la baax loola dal di faxas dal di far dal di raxas ragg li sa bët gisoon te bëgguloo ko dana ko raxas image bi dana ko raxas ci bët bi ndax bët bi image bi daf ciy takk nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam mu janloog melaw wi ni nga ko xoolee mel ne photographe lu ñu photo mu janloog moom noonu nga def nag day dal di far image bi ci sa bët far ko ci sa lamiñ bu fekkee ne waxoon nga ca far ko ci sa xol bu fekkoon ne xalaatoon nga ca bu fekkee ne nag defuloo ko image booba toog fa beneen ñëw dal ca ba mu àgg ci li ñuy wax rëynu xol bi day xomaat bu ko defee ak waar dootu ko dégg dootu neex fi moom julli day jafe ci moom dootu sawar a déglu lu baax déglu po ak jëm ci po moo koy gën dal di gën a neex bu fekkente ne nag damaa dama bëgg na bu keroog yomal xiyaamee bët bi seedeel ko jox ko martaba bu gën a kawe nopp bi may ko loolu xel mi may ko loolu cër yi may ko loolu benn bu ci nekk daf ciy génne asaka ndax cër bu nekk am na asaka yoo xam ne suñu borom santaane na ko ca laaj na ca ñu génne ko ca bu fekkee ne nit ki génnewu ko ca bu ëllëgee yooyu yëpp dafay gudd jamono bi duna ko may waaye dana dal di doon lu nit ki di rëccu ndax li ñuy wax daanaka buñ ko seetee cëri doomu aadama yëpp bu ci nekk li ci aju mat na conférence boo xam ne li des ci jant bi matu ko du ko doy rawatina gis ak dégg Cheikh Ahmadul Mubarak bi mu laajee Sayyidina Abdul Aziz Dabakh lu tax alquran fu mu tuddee dégg ak gis dégg rek lay jiital te dafa mel ne gis a gën dégg te moom fu mu waxtu mu nekk rek as-sam wal basaru lay wax dégg soog a indi gis mu ne ko dégg moo gën gis ndax xabaar yi yonent yi indi yépp dégg lañ koy njëkk a déggee alquran ci boppam sax bi mu ñëwee alquran dafa ñëw maanaam ngir lu ñuy réciter ngir lu ñuy dégg ci nopp lu ñuy tari ñi di ko dégg ci nopp ba mu daataan àggis ñi di ko bind ndax arab yi seen aada la woon ci déglu ndax xeet lañ woo xam ne amuñu woon mbind daawuñu bind ñàkk bind googu moo tax ñu tàmm wattu mu mokkal ba loo wax ñu mokkale ko na nga ko waxe woon ba duñ ko fàtte ba mën koo joox donte ay at dikk na ci diggante bi yëpp nga xam ne kon alquran ci boppam biñ ko gannaaw ñu dajale ko bind ko toftale nii ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne aaya ji wàcc dana tegtale saar wa mu nekk ak diggante ñaari aaya yem ca dugg nga xam ne kon bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jëlee ci Seydina Jibril noppam a koy dégg bu jógee bu ko dee wax saxaaba yi koy dégg yépp seen nopp lañ koy dégg mu soog a woo ay scribam maanaam secrétaire ñi ko daan bindal mu soog leen koy wax ñu dicté leen ko ñu bind ko nga xam ne kon nopp moo jiitu ci dégg moo jiitu kon gis ci lépp boo jógee ci nopp nag nopp moo lay jàngal li nga dégg ci moom nag boo ko jàngee ba xam ko bët soog lay jàngal ba nga xam ne lépp loo gis ca kàttanu yàlla gis ca xeroñu yàlla gis ca xam-xamu yàlla gis ca yërmande yàlla ni sidna Abubakar radiyallahu anhu waxee woon ne du ma gis dara lu dul gis naa ca yàlla bu ma ko gisagul gis naa ca yàlla ba ma koy xool ba ma si jógee it gis naa ca yàlla loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne innama yaxsha allah min ibadihi ulamaa'u ñii ragal yàlla dëgg ragal du ñenn ci nit ñi lu dul ulama yi borom xam-xam yi ñan la borom xam-xam yi bi nga xamee ne yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam toog naa suñu borom junni place bu ci nekk mu jàngal ko ci ay xam-xam lu kenn xamul nu mu toll ba Musa defe ne kenn mënatu ko gën a xam mu laaj suñu borom ana ku gën a xam ci mbindeef yi waxtaan nañ ko ay yoon sax defe naa ne ku gën a xam ci mbindeef mu ne ko mooy ki nga xam ne fu mu toll rek mu ngi wut a xam ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam li tax ñu boole ko ci ulamaaw yi suñu borom dafa wax ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawtu faqad waqa ajruhu ala allahi jaam bi am yéene dem jihaar yi ci xare ba jaay bakkanam ngir yàlla génne ci néegam dem ba ci yoon wu dee moom ña àgg ba xare ñooyam képp kon ki nga xam ne mu ngi gemb di wuti xam-xam te wuti xam-xam du benn forme du ñaar du ñett nu nekk mën nga ko wuti xam-xam kon moo tax suñu borom ne ki ëpp xam-xam ci jaam ñi mooy ki nga xam ne fu mu toll rek di wuti xam-xam kon ki nga xam ne suñu borom
ci li yonent yi indi nga xam ne yonent yi jànguñu liñ leen di wax seen nopp lañ koy dégg dëgg la waxi suñu borom tabaraka wa taala moom nopp rek du ko dégg sa cër yépp a koy dégg ba ci sa karaw yaram yépp te du la féete fenn fépp la lay féete waaye nag li nga xam ne mooy sharia nga xam ne mooy li ñu war a jot li mbindee fi ndax xam-xam yonent ñetti xeet la xam-xam bi nga xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindee fi te mooy lépp lu aju ci sharia te mooy alquran ak hadis ak xam-xam bi nga xam ne bu gisee ku ko attan te mu neex ko te kooku yeyoo ko mën na koo xamal mu aju ci coobaral yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xam-xam bi nga xam ne araam na ci bépp bi bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam araam na sax ci malaayika yi ñu xam ko ñetti xeeti xam-xam yooyu yépp xam-xam bi nga xam ne mooy bunt bi mooy xam-xam bi nga xam ne ci nopp la ko nit kiy dégg koo di ko dégg loolu moo tax ñu sant jullit muy seetantal li ñuy wax al xifatu wa taysh xifatul aqli ak ak taysh moo di borom xel moo xam ne du xalaat dara lu weesu lii muy gis buy bëgg dugg ci dara du xalaat la ciy mujj du xalaat ndax mën na ko mënu ko du xalaat bu la mu laaj ndax attan na ko du xalaat itam bu ko defee ba noppi lu mu koy dikkal ndax njariñ li jar na coono bi wala jaru ko ndax bu peesee maa alayhi wa maa lahu li nga xam ne bu ëllëgee day dalat ci kawam di lor ak li nga xam ne daf ko ci am ëllëg muy xéewal du ko seet lu dul buy dugg rek day dugg bu duggee ci lii jëlewu ci lu dul lu bon itam wala jóge ci seet boppam ndax nit ki waxtu jot say war na xisaab boppam fi mu jaar ci bëccëg bi ndax buñ ko nattu woon seet li yàqu ak li baax seet li bon ak li baax liñ ko tere ak liñ ko digal ak nam ca defe ndax dana gañe wala day perte bu fekkente ne daf koy seet mu gis ne perte na bu ëllëgee al mu'minu laa yuldaxu fil juhri marratayn la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax jullit maanaam aji gëm du dugal loxoom ci kan jaan màtt ko mu di ko ca dellu dugalaat te mooy li mu defoon régler perte ëllëg mu wóor ko ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanam yàlla bu régler dana perte te régler gi perte gi mooy bu ngoonee wala mu dem bay te dina seet xolam fan la xolam féete ndax nit ki jëf yi mu doon jëf yépp day taatanu ci xolam waxtu woo xamee ne nit ki nelaw mu ngi nelaw lana mujj ci xalaatam ndax pas-pas yu baax ndax fàttaliku yu rafet ndax fas yéenee jaamu yàlla bu baax ndax bëgg a baax la wala déet bu yewwoo ndax xolam leera ci nekk wala lëndëm nit ki yewwu tàyyee julli yewwu ci guddi gi xelam du dem mukk ci yàlla xelam du dem ci dara lu dul xalaati addunaam ak lu mu def ci poosam ak lu mu bànneexoo ak lu mu muccee ki koy fayu bor mu xam ne daal di kon xolam fees na ak lëndëm na wattandiku loolu bu ëllëgee na fexe ba nga xam ne bu yeewoo xolam day ball ak leer amuñu jamono dugg ci loolu noo ngi gàttal ndax ñu waxe woon rek dina fas yéene insha Allah bu nu ko yàlla mayee doge ci Louga kon mbir mi li ma tënkoon sax bariwul waaye genn wàll gi matu ko yaakaar naa ni daal ngeen jéggal ma rek laaj yàlla kon xanaa yaa ko war a kon waaw man am na laaj yi ci aju ci li ma doon wax am na ci laaj yi tey ñu ko adressé ci yow sax waaw ñoom maa ngi fa gaag si nga xam ne lu tax iblis mooy aadama mooy ñu dàq iblis génne ko ci diiwaanu way texe ñu dugal ko ci diiwaanu way texee di ñu aadama ñu dugal ko ci diiwaanu yonent yi te kenn ku nekk mooy nu ñu moyee aadama dañ ne ko bul def mu def iblis dañ ko ne defal mu bañ benn ci tàmbali bi defal mu bañ moo gën a diis bul def mu def ndax defal mu bañ day niru yabeel ak féetéerlu ak ndëkk maanaam taxaddi maanaam mooy ndëkk maanaam loo mën defal maa ngi nii ragaluma la mooy daal défi li tubaab di wax défi defal mu ne defuma foofu lañ tàmbalee wuutee ak mooy aadama dañ ko ne bul def mu def bul def benn sa njëriñ a tax mu ne la bul def waaye engagé wu ma sama autorité de te aadama ndax li mu def ba tey ndax moom rek wala bokk iblis bokk si na ci iblis ko ci ëppale ndax iblis moo fekk jaan yi nga xam ne mëbal lañu duñu lore ñoo mën a dugg àjjana iblis saraxlu ci jaan ba mën a dugg àjjana jéem ci aadama tëkku mu xam ne jigéen dama yàlla baal moo gën a woyof bopp mu dellu ci xawaa
yàq boppam xam ngeen ne jigéen nit góor dana am yërmandeem dana ko mën a dugal ci loo xam ne bu dul woon moom du sa dugg Iblis fekk na moo rafetal jëf ji aadama wan ko ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min al-khalidina wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasina Iblis giñ aadama gëmoon na ne kenn ñi mu wala giñ ci yàlla lu dul dëgg te Iblis giñ ne ko dama lay laabiire rek suñu borom tere wala lii tere bu ñu dog maanaam lu mel ne karaaha la aadama def ko xanaa kon aadama lim def benn moo gën a woyof li Iblis def ñaareel bi ñu seet ñoom itam ba tey ku ci nekk sa taxawaay gannaaw bi nga moyee ba suñu borom jànloog yow ne la moy nga nan nga jëfe Iblis ne la waxu yàlla lu jiitooti masalan ci am na suuratul Araaf suuratul Hiijr bu ñu wax suñu borom ne ko hada alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalilan kii nga xam ne moom aadama moo tax maanaam su jot loo ma ci moom moo tax nga def ma ixwa ba génn ma ci buntu nit ñu baax ñi ak jaam yu baax yi danaa taxaw ci yoonu jub wi galandikoo danaa leen jóge ci ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw kaw ak suuf danaa leen def lépp ngir dugal leen ci yoonu bon wi danaa xeex ak ñoom danaa rafetalal leen lu gën a bon danaa leen ñaawalal li gën a baax danaa leen tayyelloo maa ngi lay ñaan itam kàttan bu tax mu mën a sarax lu ci bi seen biir xol yi ànd ak seen deret ji di daw di leen neexalal lu bon di leen naqar lu baax kooku kon moom dafa dal di féttéerlu dëkk suñu borom damay def li ma mën defal li nga mën suñu borom déel ko safara mu ne suyaboo maa tey aadama moom rus suñu borom ba jooy ñeent fukki at yére yi nga xam ne moom la soloon dal di koy mere ba wat def ci suuf mu bañ a def yaramu neen dal di fàq ci cari garab yu sëq yi ci àjjana taf ko ci kanamam ak ci gannaawam Adama wàcc ci suuf di jooy ba fi mu daan sëgg sax ñax ak ay garab ngir rangooñ yu bari yi foofu itam ñu wuteete fi bari na dafa gàtt nan ni yem foofu rek waaye wute nañu lool daal ndax ci azal mayu Adama mu ne lu tax Adama mooy te muy yonent Adama moyam gi dañu ne yonent yépp seen mooy fi suurati rek la maanaam ci zahir rek la waaye du ci biir nit nga xam ne ak moyam ci zahir la ak ci baatin moo nga xam ne xolam dafay bëgg lu araam lii mu daal di tëb def ko ak i cëram Adama xolam dafa xam yàlla te xamul leneen bëgg yàlla bëggul leneen gis yàlla gisul leneen suñu borom nag nam koo indi ci kaw suuf si ngir doomu aadama yi ndax suñu borom dafa ne woon lu jiitu loolu inni jaa'ilun fil ardi xalifatan dafa waxoon malaayka yi wan leen ne leen danaa def ci kaw suuf si xalifa ci boppam maanaam dafay gudd jamono ji du ko mayee waaye kon suñu borom moo namoon wàcce aadama ci kaw suuf faw mu sàkk sabab suñu borom moo may kàttan iblis xiir ko ci mu def ixwaa ba aadama lekk ci garab gi kon aadama moom moyam gi ci zahir bi rek la waaye ci baatin bi ak ci biiram sori na mooy yàlla ka gën a jege yàlla la loolu moo tax li mu def ak jaamu yàlla la ndax maanaam accomplir volonté suñu borom la moo tax suñu borom faye ko def ko muy xalifa def ko mu bokk ci tànneefam yi mu gën a bëgg waaw kon nag ñu ñaanante rek xam nga waxtu yu gudd dafa xaw a kii sa waaw ba tey asalaamaaleykum fu day laaj ñi nga xam ne àjjana jooju aadama nekkoon ndax mooy àjjana ji nga xam ne way texe ñi ëllëg gannaaw dekki ak jéggi siraat ci la ñuy jëm gannaaw taxawaay bis penc bi mooy àjjana jooju mooy ji aadama nekkoon wala àjjana ji lu newoon ci adduna ndax aljannatu la alquran waxtu aljannatu ci arab day tekki jardin maanaam tool ak dër di tekki it àjjana mu ne ndax àjjana joojoo aadama nekkoon mooy àjjana ja way tax ñu jëm ëllëg wala tool la bu newoon ci adduna suñu borom def ca meloy xéewal yu nekk yóbbu ca aadama ndax moom la wala déet waaw ci tontu li ulama yi am nañ ci ay wuute waaye wuute bi yëpp am na dëgg goo xam ne mooy dëgg gi am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ju ne woon ci adduna la seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg ndax dañoo dellu ci alxuraan suñu borom ne umahum minha bi muxrajina
àjjana ku fa dem dootoo fa génn ti mukk kon aadama àjjana jëmu dugg génn du àjjana ja suñu borom melalee melo woowu ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati ñu daal di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci adduna la. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na Cheikh Aliou jëli Cheikh Aliou Xawaas na Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ci ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju ci biñ nekkee fii ci àdduna daanañ doxantu ba dugg ca àjjana jooja ñoo loolu daal di dëgëral ñi wax ne jardin la woon bu nekkoon ci àdduna buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seenu xalaat yonte yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñoom ak yahuud yi maanaam dañoo daal di dogu ñoom ci ne tool bu newoon ci àdduna la jullit ñi amuk séddalikoo ñii ne àjjana jawway texe ña jëm ëllëg la newoon ci àdduna suñu borom def ca meloy xéewal yu nekk yóbbu ca aadama ndax moom la wala déet waaw ci tontu li ulama yi am nañ ci ay wuute waaye wuute bi yëpp am na dëgg goo xam ne mooy dëgg gi am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ju ne woon ci àdduna la seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg ndax dañoo dellu ci alxuraan suñu borom ne umaahum minhaa bi muxrajina àjjana ku fa dem dootoo fa génn ti mukk kon aadama àjjana jëmu dugg génn du àjjana ja suñu borom melalee melo woowu ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati ñu daal di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci adduna la. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na Cheikh Aliou jëli Cheikh Aliou Xawaas na Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ci ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju ci biñ nekkee fii ci àdduna daanañ doxantu ba dugg ca àjjana jooja ñoo loolu daal di dëgëral ñi wax ne jardin la woon bu nekkoon ci àdduna buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seenu xalaat yonte yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñoom ak yahuud yi maanaam dañoo daal di dogu ñoom ci ne tool bu newoon ci àdduna la jullit ñi amuk séddalikoo ñii ne àjjana jawway texe ña jëm ëllëg la ñii ci jullit ñi ne àjjana ju newoon ci suuf si la léegi nan la mbir mi demee kon ñii wax nañ lii ñii wax nañ lii luy dëgg gi ñoom ñëpp wax dëgg su ma nee ñoom ñëpp wax dëgg dana leen xaw a jaaxal bu nu delloo ndax li dañu ne kalaamu nubuwati ba'duhu mu'awwalun kalaamul awliyaa yutwa wala yunshar wal ba'du yufassaru wal ba'du yu'awwalu tafsir ak ta'wil dafa am tafsir nag ta'wil ko gën a wóor waaye ta'wil dafa am ay charte bu fekkee nit ki bokk na min ahli ta'wil yi ta'wil moo gën a xóot tafsir yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñaanal sidna Abdullah ibnu Abbas dafa téye ci loxo bi yëkkati ko ne allahumma faqihu fi diini wa allimhu ta'wila suñu borom yàlla nga ko déggaloo diine te nga xamloo ko ta'wil ta'wil mooy dindi gàkk yi ahlu ta'wil ñooy ñi nga xam ne maanaam ñooy résoudre problème yi ulama yi fuqaha yi dugg nañ ci biir muwahhidun yi dugg nañ ci ahlu tasawuf waaye aarifoona billahi yi nga xam ne ñoo xam ta'wil dëgg ñoom ñooy dégg dañoo daal di tànk ci lenn ci géej gi xam-xam yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yahud bi mu nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw alquran nee na wa jannatin arduha as-samawati wal ardu delet beneen wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi àjjana yoo xam ne dafa yaatoo ne asamaan yi ak suuf yi kon fu safara nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko way xaka iza jaa al-laylu fa ayna yakunu an-nahaaru aywa yow bu guddi ñëwee fu bëccëg di ne loolu moo di buñ demee yomal xiyam comme suuf si nekkatul distance amatul daanaka poids amatul volume amatul lépp mën na duggante bari sax biñ ko laajee Cheikh Abdul Aziz Dabakh dafa ne bari sax moo gën a mu ngi tàmbalee ci fa gën a suufee ca suuf sa mujj
di dem ba ëmb suuf yépp weesu ko ba dem ci asamaan yi juróom-ñaar fa la rox yi daje gannaaw dee te de noo ngi ci suuf si te gisuñu bar sax noo ngi ci bëccëg gisuñu guddi bu guddi ñëwee duñu gis bëccëg ajjana jooju ni bar sax nekk ci biir adduna bi ci suuf si ba ci asamaan si ba ci lëfeete suuf te duñ ko gis duñ ko dégg buñ ko lambee duñ ko daj ajjana joojee aadama génne mënoon na koo nekk ndax bar sax am na ci loo xam ne mu ngi tolloog fii nu toog am ci loo xam ne moo nu tiim am ci loo xam ne mu ngi ci suñu suuf te gisuñu ci dara gisuñu jinne yi gisuñu malaayika yi te ñu ngi am te ñu ngi ci kaw suuf ajjana joojee noonu la mën a nekk ci kaw suuf ña ca suñu borom won ñu mën caa nekk di ci xéwlu di ko gis nekk ca te ba ci aadama génnee léegi ñun gisatuñu dara bu ñu fa demee suuf la ñuy gis mën naa gën a dugg ci détails yi ndax ñi gën a gàtt xel dégg ko waaye dafa gàtt de te laaj yi bu fekkee ne li daal li am daal moo di ne ajjana ji mën na nekk ci adduna mën na tolloog adduna ñi nga xamee ne bar sax am na ci lu tolloog adduna bii am ci lu nekk ci gën a suufi adduna am lu nekk ci la gën a kawee suuf si am su nekk asamaan te duñ ko gis duñ ko dégg malaayka yi ñee ngi ci suuf si ñee ngi ci asamaan si raqib ak atit ñu ngi ci sunu mbagg yi di bind malaayka yi nga xam ne ñooy wattu sunu bët yi ba lu dul ndogalu lu yàlla dogal du ci dal ñii wattu sunu cër yi ñii wattu sunu lépp ñii bind ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ci sunu xol yi di jàlloo ñi nga xam ne ñooy bind téere yi ci sunu xol ndax kenn ku nekk am na téere bu nekk ci sa biir xol boo xam ne say jëf rek lañ ci bind te doo ko gis ak boo xam ne ñi ngi ko takk ci sa loos yi wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu mansuran bu keroogee lañ koy génne ne ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiban man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi waaye téere bi amoon na waaye lu ko tax maanaam li tubaab mën a attache terrestre maanaam sunu bànneex yeeg ak sunu mermeeg sunu melaw suuf bi nga xam ne dañoo tibb ci suuf si tabax nu moo tax duñu gis loolu bu fekkoon ne rawxaani yee rek la nu am te amuñu gismaani suuf dañuy jàlloog téere yooyu bala yomal xeyam nu xam la ca nekk lépp lu ca ñaaw nu mën koo tuub la ca rafet nu mën koo yokk may laaj si mi doon léegi benn laaj waaw moo des mu ne ki nga xam ne day jëf ci kaw jëf bi mu ngi koy teg ci lépp lu mu dégg rek ci lu baax mu dégg ak ki nga xam ne lépp lu muy jëf lu ne bay laaj ba xam lan ma ci mu saray jazakallahu khairan yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne aktharu ahlil jannati bulhu wa innama illiyuna li ulil albab ñi ëpp ci waa àjjana mooy ñi mel noonu nga xam ne buñ déggee rek gëm nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba bul julli takkusaan dul nga àgg ca tatay Banu Qurayza biñ demee ba ci yoon wi takkusaan jot jullit ñi séddalikoo ñii ne yonent bi dafa newoon bu nu julli mukk te àggunu nun duñ julli ñooñu dem ba timis jot ñu soog a julli takkusaan fay takkusaan julli timis ñii ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam namul mukk nu yéexe julli gi dafa bëgg rek kenn ku ne fas yéenee takkusaan fekk la foofa pour nu gaaw loolu la si jubloon ñoom ñu dal di julli bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee moo xam ne nit ñi suñu borom dafa sutanteel seeni xel ndax li ñu waxee ne jenn aaya ci la Imaam al-Xasaali ne mën na ci àtte jaam ñëpp bi fu mu ne wa anzalna al-kitaaba wal mizaana li yaquma an-naas bil qist wa anzalna al-hadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaafi'u lin-naas wa anzalna al-kitaaba wàcce naa téere bi al bulhu ñooñu wax ne ñoo ëpp ci waa àjjana dañuy dégg gëm alxuraan daf leen di nettali rek yawmal xiyaam bàmmeel laaj too bi jéggi siraat taxawaayu bis penc ba ñu daal di koy gëm te amuñ ci sikki sàkka ñooy bul ñoo ëpp ci waa àjjana mooy ñi nga xam ne dañu ne duñu julli dul nu àgg ci diyaaru Bani Qurayza ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa leen buñ julli te àggunu ñoom niñ dégg rek la ñuy daal di gëm ñi nga xam ne nag ñooy borom xel yi nga xam ne ñoom dañuy settantal di xalaat lu war a am lu war a mën a nekk ba nga xam ne li ñuy teg dañ koy teg fu dëgër mooy ñi nga xam ne dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam kat nëmmul nu yéexe takkusaan ndax xam nañ fa mu teg julli rawatina takkusaan bi ñu ne mooy salaatul wusta kon nag dañuy julli def nañu lanu mën ngir bëgg a jullee ji takkusaan fekk nu diyaaru Bani Qurayza waaye gannaaw jot na dañuy julli ñooy ulli yoone ñooy ulul albab bi ñooy wal mizaana wa anzalna kitaaba ñooy njëkk ñi wal mizaana mooy borom xel yi mizaan bi balance boobu namuñu ci balance bi ñuy peser mburu ak dugub ak ceeb ak suukar balance yi ñu ci jublu mooy balance su xel boo xam ne mooy seetantal li jub ak li dëng li war a mën a nekk ak li mënul a nekk mooy wal mizaana ñooñu nga xam ne nag ñoom bu fekkente ne dara sikki sàkka na ci ñoom ci diine ñu dem laaj ko ndax mënuñu koo dékku day diis fi ñoom ndax xamuñu ko te mënuñu koo bàyyi noonu ndax seen xel daf leen di laaj taxaw ci yaqin ci dëgg ñu dem gëstu seetantal laaj ba xam lu wér seen xol dal ñu dëgg fu dëgër ñooñu ñi nga xam ne ñu njëkk ñi
li tax ñu gën a suufee daraja ca àjjana te gën faa bari ñooy ñi nga xamee ne bi Moussa demee am rendez-vous ak suñu borom tam woorloo ko ñeen fukki bëccëg yi mu dem wacc fa Qaaruuna ak Saamiri yu ci gannaawam Saamiri yu tabax yëkku wa ba nga xam ne or la def ca suuf sam tibboon ci jeexiiti tànk fasu Seydina Jibril def ko ca nag wa di naññ di dox mu ne leen kii mooy suñu borom moom la Moussa seeti dafa jiw ak moom jaamu leen ko ñu daal di koy sujootal ñooñu nga xam ne kon lu ñu dégg rek gëm seenu gëm dëgërul ndax bu ñu leen waxee dëgg ñu gëm ko keneen mën na leen indil kéemaan goo xam ne dañ léem seen xel ñu gëm la mu wax ni nga xamee ne waaye dëgg gi nga xam ne mooy yàqin mooy dëgg nga xam ne dogu nga ci ne boo taxawoon nit ki ne la doj wi dama koy soppi or daal koy soppi or ci sa kanam it mu wax la ko du tax nga sikki sàkka mu ne la yet wi dama koy soppi jaan nga ne ko defal mu soppi ko fi saas yi nga gis koy du tax nga mu wóor la ne ni nga wóor ne fukk gën a bari ñett noonu nga koy wóor nga xam doo am sikki sàkka ñooñu mooy ulul albaab ñoo nga xam ne ñooy gën a kawee kër ca àjjana ñoo gën a dëgërit ak ngëm bi nga xamee ne nag wa anzalna alkitaaba wal mizaana la wax li yaquma an-naas bil qist ñooñu la ko wa anzalna alhadiida ña ne ko moom ñu wàcce nag weñ gu ñuul feer mooy jaasi dagg bopp inna lillahi dagg bopp ñan lañ koy def mooy ñi nga xam ne ñoom dëgg neexu leen weranteer rek moo nekk seen bopp te bëgguñu lu baax te loo wax ñu wëlbati ko dëngee la daal di indi teg ci leneen ñoom nee na lu yàgg-yàgg ñooñ moo tax alquran ne xatam la ala qulubi wa ala samihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim ñooñu moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko suñu borom ne fa in istata an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fi samai fatatihim bi ayatin walaw sha'a Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilina suñu borom dafa bind ay nit bind leen ngir safara rek melal leen melaw nitu safara rek bind ay nit bind leen ci àjjana melal leen melaw nitu àjjana rek bind ay nit ñoo xam daf ne leen sabablu leen góorgóorlu leen farlu leen seen mbir gi seen loxo bu ngeen góorgóorloo dem àjjana bu ngeen sàgganee wala ngeen ñàkk xel wala ngeen gàttañlu wala ngeen tayyeel wala ngeen yomba yóbbaale ba ñu bon yóbbaale leen ngeen dem fa leen neexul. lu jamono gën a yàggee teraanga bi di gën a yokku texe ga ak bànneex ba di gën a rëy ba jëmm ji jàkkaarloog boroomam tabaraka wa taala ni muy jàlloog weer wi ci asamaan ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe mu di bànneex bu dàq àjjana daje bi nag ngeen daje ko itam ci weeru li wax ci Ramadan weeru koor di weeru topp yàlla ndax weer yëpp la ñuy topp yàlla waaye weeru koor li ñu ci gëne suñu borom tabaraka wa taala lu tuutam dafa rëy ba xëjul ci dara moom ci boppam mu wax ne jëfi doomu aadama yëpp day yebal ku ko bu dee jëf ji ñu nangu waaye jëfi koor moom bu ko nangoo moom ci jëmmam moo koy fay ca loxoom bu tedd ba tabaraka wa taala jalla jalaaluhu azza kamaaluhu xam ngeen suñu borom moom jaam bu mu sant la defal la nga def buñ ko fuloon ay milliards yoon moom bu ko defee li sa gën a tuuti mooy ëpp loolu di ful milliards yoon Sayyidina Abul Hasan Shaazili dafa waxoon ne ñaan suñu borom ne ko bu may faatu maa ngi lay ñaan nga nëpp sama roo gi ak sa loxo bu tedd bi te bañ a yebal malaayika li di loo xam ne gannaaw rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam benn jaam mës koo xalaat ndax xéewal gi mu xam ci suñu boroom ak yërmande ku mu rocc sa roo ndax soo abu bisani bi mu ne ñu jàng alquran ba àgg ci inna bashsha rabbika la shadid naka ngaañal suñu borom lu tar la lu aay la su muy dóor ay dumaan lu tar la mu dal di xaatu ba deret génn ci bakkanam ne batshi ashaddu min batshihi sama ngaañ moo gën a tar ngaañal suñu borom boobu dafa toll ci xaalu xam yërmande suñu borom yërmande yu mu baree ak xéewal gi ci aju mu dal di ne man gannaaw man doomu aadama laa nit mën na ma merloo ma def li ma mën lépp ci fayu suñu borom nag yërmandeem ju yaatu di nga xam ne moo raw géej yi kum ci labal dootoo gis dara la naqari moo tax mu ne batshi ashaddu min batshihi sama mer sama coxar moo gën a tar bu suñu borom xam gi mu xam yërmande yàlla moo tax mu wax loolu Cheikh Abdul Shaafili moom it xam gi mu xam yërmande suñu borom ak teraanga ji nekk si mu xëcc ci ruuxam moom donc kon nag bu fekkee ne suñu borom mooy fay ko koor lu mat a fonk la
lu ci jaam bi jëf rek ne ko réel te xam ne suñu borom ko réel gannaaw moo koy fay ci loxoom te suñu borom jëf bi gën a tuuti bu ko fayee ci loxoom kenn du xam fu muy yéene te kon mooy weeru jaamu yàlla di weeru jéggalu di weeru ñaan ko tàllal ko sa ay loxo di weeru sabaa di weeru sant di weeru dimbali sa alal mooy dépense yëkkati ci sa ñaq lii nga ñaq ba mu ñëw la nga def ko ci yoonu yàlla ak noo ko ci mën a def ko tamul ci yoonu yàlla ndax weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tàggu lépp waaye bu weeru koor masaan ñëw mooy raw niir wuy jot si ndax xam gi mu xam jëf dara ci lu baax ci weeru koor ñi nga xamee ne kon sallallahu alayhi wa sallam alquran ni mu koore nga xam ne borom jaamu bi nga xam ne jaamu cër yi la ak jaamu xel te nekkul di jaamu xol am njàngam alquran ni ñu toxtalee daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu toll ne pepp ndox ci géej gi ci bennam teewul Seydina Jibril alayhi salaam weeru koor daf ci daan ñëw di def muzaakara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ba alquran jeex aaya ji ci nekk ñu jaaraat ca génne maanaaya la koy yërmande yàlla la koy mbugal la koy xeeti xam-xam la koy tax a xam yàlla lépp ñuy jaar ca sottante ko waxtaane ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dolli ko xam-xam ci yërmande yàlla Seydina Jibril di tëbbu xam-xam ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bari bi ci xam-xam bi nga xam ne ilmu nubuwwa wala bokkul ak ilmu sharia bi bokkul ak ilmu risala waaye ilmu nubuwwa la nubuwwa bokk na ci itam yéene yi ñeen doomu aadama yëpp ci weeru koor boo leen di bi nga sante ngeen di yéene jaam bu nekk yiw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne fi kulli zi kabidin xarra rahmatu lépp lu am res wu tooy boo ko yërëmee suñu borom yërëm la weeru koor ci rawat nga am ngeen ci bindee ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan gën a tabee bu weeru koor ñëwee dimbalante lu ci am solo la beerdeel gan ñi benn pepp bu ci nekk kenn mënu laa wax lañ koy fayee ëllëg bu fekkee ne xol bu sell nga ko defee te nga warmaal weer yi ni ko yàlla warmaale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam warmaale wattu sa lamiñ wattu sa bët wattu say loxo ak sa tànk wattu sa xel ci xalaat wattu sa xol bul wax mukk weer yi ne ko bëgg naa nga dem bul waxtaan mukk mel nga da ngay yàkkam ci weer wi jeex ndax gan bi bu ñëwee ci yow xam ne yàkkam bi nga mu dem xolam dootu neex te weeru koor day seede ëllëg te dana ram muy itam kon bokk na ci yi nga xam ne mooy rafetu weeru koor ak xéwal yu mag yi nga xam ne jaam ñi war nañ ci profité bu ëllëgee ñu texe si texe bu bokk te bu jaamati texe yi xalaat mag ñi xalam la ñuy wax xalam maanaam xalaat ci sa xel ci kawtee fi suñu borom yi shaa'ir bi waxoon ne faqra kitaabal kawni talqa bi matnihi ayaati rabbika fussilat tafsilan wa da'i zunuuna fala wa rabbika innahu lam yughni an ilmin al-yaqiini fatila kon xalaat bu xóot jamono ji dafa xat duñ ci mën a taxaw bari jéggalu ndax suñu borom dana jéggal jaam bu jéggal ko ñu mënagul jéggalu nag mat tay bari la xablal maqt li ñuy wax al maqt mooy tànjat mooy dem ba suñu borom xaare kii ba dañ ci moom borom bu xasee dañ ci yow yéen ma ne daf lay dal di sori te nag ngir mucc ci jéggalu bu bari rek kon jéggalu du may mukk nit ci fu mu toll war na cee sax rawatina bu lu mel ne traite ñëwee moom si ni ci weeru koor wala guddi àjjuma wala bisam tudd yàlla ak xalaat yàlla jëlee sa xel ci yàlla loolu dina taxaw léeg-léeg taxawaayu cheikhu tarqiya ndax cheikhu tarqiya bi nga xam ne àgg na ca martaba cheikhu tarqiya waxtu woo ko dee xool yaa ngi jaamu yàlla te waxtu wu teewee nga am loo yëpp boo nekkee moom sa xol àgg foo xam ne boo ko jógee duñ la bindal bàkkaar diir bu yàgg loolu
boo xamee ne teewuñu ak moom ak fikru wa dikru rek moo nu mën a may njëriñ li toll noonu lirtiqaay ci yéeg jëm ci suñu borom tabaraka wa taala al mulaaxadati axyaanan ànd ak mulaaxada mooy lan di yow nga di am ay sikki sàkk ak yooyu réere te muy loo war a xam ci sa diine ak lu la ci jaaxal nga war a seet na mu daje loolu ngir nga am ko xam ne am nga ko nga jéem koo leerlu xalaat moo la koy may mooy buggee sa xel daan ci wax tuuti li muy gàtt gàtt insha allah xalaat nag li ci xel mooy caabi lu nekk mooy caabi lu baax mooy caabi lu bon ci doomu aadama ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi li nga gis bëgg ko tamu xaraam ñu ngi ko xoolee settantal ko dañu ne laysa fi nawrati loola bi xayri taamudin xarajun xool bi nga ko xool te njëkk tayuloo ko woon amul bàkkaar waaye boo delluwaatee di ko settantal te muy lu xaraama seet ñu di la bindal bàkkaar léegi boo fa jógee di ko xalaat xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jëñ di la ko def loo ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiituwu ci loo mu gën a xalaat sa xol bi ci gën a jëm seytaane di la gën a bëma sa jëmee ca ba tax bokk ci teyee xalaat jaamu yàlla jihaad yi gën a mag xam ngeen ne jihaad day lu foor a foor la lu réy la jihaad ci yoonu yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa ñaq ak li nga am lépp daf ko jox ko yàlla jaay ko jënd ko àjjana gannaaw nag bokk na ci jihaad bi gën a ci forme bi gën a kawe ci jihaad tere sa xalaat bii xalaat lu ñaaw rawat na kon ci weeru koor kon loolu la bokkee ci jaamu yi gën a màgg xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg benn ngay jàng alquran wala saar yi nga mokkal ngay settantal maanaa yi soo ko xamee soo ko xamul it ngay settantal baat yi ngay settantal ñu ngi gën a ragal yàlla ñu farlu ñu ak ñu ngi ci jaare woon ngay delloo seen image ak fi ñu jaar lañu ñu ci ay naqar ak métit ak tiit ak njàmbaar gi ñu am ak dëdd bi ñu dëdd adduna ngay delloo si nañu meloon di ko xalaat ci sa xol ba tey ci forme jaamu yàlla yi la bokk dana yombal itam jihaad ndax suñu borom fi mu kaw def yi mu indi yëpp ci suuf si dafa bëgg nit ñi di ci settantal ngir xam ko moom ngir xam xereñam xam kàttanam xam xam-xamam xam yërmandeem xam mën-mënam boo ko deful doo ko xam bu fekkente nag suñu borom daf la bindal bët bindal la xel bindal la nopp sàkkal la lan yooyu yëpp nopp bi nga di ci déglu lu baax boo déggee lu bon sa xel bañ koo xalaat bañ koo fàttaliku dal di wëlbatiku di mooy jëm ci safaanu loola la baax loolu daal di faxas daal di far daal di raxas rëgg li sa bët gisoon te bëgguloo ko dana ko raxas image bi dana ko raxas ci bët bi ndax bët bi image bi daf ciy takk nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam mu janloog melaw yi ni nga ko xoolee mel ne photographe lu ñu photo mu janloog moom noonu nga def nag day daal di far image bi ci sa bët far ko ci sa lam bu fekkee ne waxoon nga ca far ko ci sa xol bu fekkee ne xalaatoon nga ca bu fekkee ne nag defuloo ko image booba toog fa beneen ñëw dal te ba mu àgg ci li ñuy wax rëynu xol bi day xomaat bu ko defee ak waar dootu ko dégg dootu neex ci moom julli day jafe ci moom dootu ci sawar dootu saware déglu lu baax déglu po ak jëm ci po moo koy gën dal di gën a neex bu fekkente ne nag damaa dama bëgg na bu ko yomal xëy amee bët bi seedeel ko jox ko martu bu gën a kawe nopp bi may ko loolu xel mi may ko loolu cër yi may ko loolu benn bu ci nekk daf ciy génne asaka ndax cër bu nekk am na asaka yoo xam ne su borom santaane na ko ca laaj na ca ñu génne ko ca bu fekkee nit ki génne ko ca bu ëllëgee yooyu yëpp dafay gudd jamono bi du ñu ko may waaye dana dal di doon nit ki di rëccu ndax li wax daanaka bu ñu ko seetee cëri doomu aadama yëpp bu ci nekk li ci aju mat na conférence boo xam ne li des ci jant bi matu ko du ko doy rawatina gis ak dégg te Cheikh Ahmadou Moubarak bi mu laajee Seydina Abdul Aziz Dabakh li tax alquran fu mu tuddee dégg ak gis dégg rek lay jiital te dafa mel ne gis a gën dégg amoon fu mu wax fu mu nekk rek ak sam wal basaru lay wax dégg soog a indi gis mu ne ko dégg moo gën gis ndax xabaar yi yonent yi indi yëpp dégg lañ koy njëkk a déggee
alquran ci boppam sax bi mu ñëwee alquran dafa ñëw maanaam ngir lu ñuy dégg ci nopp lu ñuy tari ñu di ko dégg ci nopp ba mu daataan àgg ñu di ko bind ndax arab yi seen aada la woon ci déglu ndax xeet lañu woo xam ne amuñu woon mbind daawuñu bind ñàkk bind googu moo tax ñu tàmm wattu bu mokkal ba loo wax ñu mokkale ko na nga ko waxe woon ba duñ ko fàtte ba mën koo joox donte ay at dikk na ci diggante bi yëpp nga xam ne kon alquran ci boppam biñ ko daataan biñ ko gannaaw ñu dajale ko bind ko tegtale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne aaya ji wàcc dana tegtale kaaroo mu nekk ak diggante ñaari aaya yëm ca dugg nga xam ne kon bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jëlee ci Seydina Jibril noppam ma koy dégg bu jógee bu ko dee wax saxaaba yi koy dégg yëpp seen nopp lañ koy dégg mu soog a woo ay scribam maanaam secrétaire ñi ko daan bindal mu soog leen koy wax dicté leen ko ñu bind ko nga xam ne kon nopp moo jiitu ci dégg moo jiitu kon gis ci lépp boo jógee ci nopp nag nopp moo lay jàngal li nga dégg ci moom nag boo ko jàngee ba xam ko bët toog lay jàngal ba nga xam ne lépp loo gis ca kàttanu yàlla gis ca xerañu yàlla gis ca xam-xamu yàlla gis ca yërmande yàlla ni si na Abu Bakar radiyallahu anhu waxee woon ne du ma gis dara lu gis naa ci yàlla bu ma ko gisagul gis naa ci yàlla bu ma koy xool bu ma ci jógee it gis naa ci yàlla loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne innama yaxsha allah min ibadihi al ulama ñi ragal yàlla dëgg ragal du ñenn ci nit ñi lu dul ulama yi borom xam-xam yi borom xam-xam yi ñan la borom xam-xam yi bi nga xam ne yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam toog naa suñu borom junni place bu ci nekk mu jàngal ko ci ay xam-xam lu kenn xamul nu mu toll ba Moussa defe ne kenn mënati ko gën a xam mu laaj suñu borom ana ko gën a xam ci mbindeef yi waxtaan leen ko ay yoon sax defe naa ne ku gën a xam ci mbindeef yi mu ne ko mooy ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam li tax ñu boole ko ci ulamaaw yi suñu borom dafa wax ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawtu faqad waqa ajruhu ala allahi jaam bi am yéene dem jihaar yi ci xare ba jaay bakkanam ngir yàlla génne ci néegam dem ba ci yoon wu dee moom ña àgg ba xare ñooyam képp kon ki nga xam ne mu ngi gemb di wuti xam-xam te wuti xam-xam du benn forme du ñaar du ñett ñu nekk mën nga ko wuti xam-xam kon moo tax suñu borom ne ci ëpp xam-xam ci jaam ñi mooy ki nga xam ne fu mu toll rek di wuti xam-xam kon ki nga xam ne suñu borom ci li yonent yi indi nga xam ne yonent yi jànguñu liñ leen di wax seen nopp lañ koy déggee dëgg la wax suñu borom tabaraka wa taala moom nopp rek di ko dégg sa cër yëpp a koy dégg ba ci sa karaw yaram yëpp te du la féete fenn fépp la ñuy féete waaye nag li nga xam ne mooy sharia nga xam ne mooy li ñu war a jot li bindee fii ndax xam-xam yonent ñetti xeet la xam-xam bi nga xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindee fii te mooy lépp lu aju ci sharia te mooy alquran ak hadith ak xam-xam bi nga xam ne bu gisee ku ko attan te mu neex ko te kooku yeyoo ko mën na koo xamal mu aju ci coobaral yonente bi sallallahu ak xam-xam bi nga xam ne araam na ci bépp nit bu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam araam na sax ci malaayika yi ñu xam ko ñetti xeeti xam-xam yooyu yëpp xam-xam bi nga xam ne mooy bunt bi mooy xam-xam bi nga xam ne ci nopp la ko nit ki dégg ko di ko dégg loolu moo tax ñu sant jullit muy seetantal li ñuy wax al xisfatu wa taysh xisfatul aqli ak taysh moo di borom xel moo xam ne du xalaat dara lu weesu bii muy gis bu bëgg dugg ci dara du xalaat la ciy mujj du xalaat ndax mën na ko mën ko du xalaat bu koy def la mu laaj ndax attan na ko du xalaat itam bu ko defee ba noppi lu mu koy dikkal ndax njëriñ li jar na coono bi wala jëru ko ndax bu peesee maa alayhi wa maa lahu li nga xam ne bu ëllëgee day dalal ci kawam di lor ak li nga xam ne daf ko ci am ëllëg muy xéewal di ko seet lu dul buy dugg rek day dugg bu duggee ci lii jëlee wu ci lu dul lu bon itam wala jóge ci seet boppam ndax nit ki waxtu wu jëm si war na xisaab boppam fi mu jaar ci bëccëg bi ndax buñ ko natt woon seet li yàqu ak li baax seet li bon ak li baax liñ ko tere ak liñ ko digal ak nam ca defe ndax dana gañe wala day perte bu fekkente ne daf koy seet mu gis ne perte na bu ëllëgee al mu'minu laa yunzaxu fil juhri marratayn la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jullit maanaam aji gëm di dugal loxoom ci kan jaan màtt ko mu di ko ca dellu dugalaat te mooy li mu defoon réglé perte ëllëg mu wóor ko ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanam yàlla bu réglé dana perte te réglé gi perte gi mooy bu ngoonee wala mu dem baykat dina seet xolam fan la xolam féete ndax nit ki jëf yi mu doon jëf yëpp day taatanu ci xolam waxtu woo xam ne nit ki nelaw mu ngi nelaw yara mujj ci xalaatam ndax pas-pas yu baax ndax fàttaliku yu rafet ndax fas yéene jaamu yàlla bu baax ndax bëgg a baax la wala déet bu yeewoo
ndax xolam leer a ci nekk wala lëndëm nit ki yeewu tàyyee julli yeewu ci guddi gi xelam du dem mukk ci yàlla xelam du dem ci dara lu dul xalaati addunaam ak lu mu def ci poosam ak lu mu bànneexoo ak lu mu muccee ci koy fayu bor mu xam ne daal di kon xolam fees naa di lëndëm na wattandi ko loolu bu ëllëgee na fexe ba nga xam ne bu yeewoo xolam day ball ak leer amuñu jamono dugg ci loolu ñoo ngi gàttal ndax ñu waxe woon rek dina ko yéene incha allah bu la ko yàlla maye doog a julli ko kon mbir mi li ma tënkoon sax bariwul waaye genn wàll gi métti ko yaakaar naa ni daal ngeen jéggal ma rek xanaa laaj yi xanaa ko laaj man am na laaj yi ma laaj ci aji ci la nga doon wax am na ci laaj yooyu dañu ko adressé ci yow waaw man ko baax ci xam ne waaw ñu wax ci ñaar boo xam ne man fa alhamdulillah عاقبة فأخذ في الله ثم طلبت إن شاء الله أنا مسرور بلقائك جزاك الله خير جزائه ووهب لنا ولكم أوفر مرضاته بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. لذلك دخل الله بجنة الله تعالى من يطاق يطاق إبليس mooy aadama mooy ñu dàq iblis génne ko ci diwaanu way texe ñu dugal ko ci diwaanu way texee di aadama ñu dugal ko ci diwaanu yonante yi te kenn ku nekk mooy ñu ngi mooy aadama dañ ne ko bul def mu def iblis dañ ko ne defal mu bañ benn ci tàmbali bi defal mu bañ moo gën a diis bul def mu def ndax defal mu bañ day bu ñu yabel ak féeteerlu day ñu féeteerlu ak ndëkk maanaam taxaddi maanaam mooy ndëkk maanaam loo mën defal maa ngi nii ragaluma la mooy daal défi li tubaab bi wax défi defal mu ne defuma foofu lañ tàmbalee wuutee ak mooy aadama dañ ko ne bul def mu def bul def benn sa njëriñ a tax mu ne la bul def waaye engagé wu ma sama autorité de te aadama ndax li mu def ba tey ndax moom rek wala bokk iblis bokk si na ci iblis ko ci ëppale ndax iblis moo fekk jaan yi nga xam ne mëbal lañu du ñu lore ñoo mën a dugg àjjana iblis tarax mi ci jaan ba mën a dugg àjjana jéem ci aadama tëkku mu xam ne jigéen dama yàlla baal moo gën a woyof bopp mu dellu ci xawaa yàq boppam xam nga ne jigéen it góor dana am yërmandeem dana ko mën a dugal ci loo xam ne bu dul war moom du ca dugg iblis fekk na moo rafetal jëf ji aadama wan ko ma nahaakumaa rabbukumaa an haadihi shajarati illaa an takuunaa malakayni aw takuunaa mina al-xaalidiina wa qaasamahumaa innii lakumaa la mina an-naasihiina iblis giñ aadama gëmoon na ne kenn ñun wala giñ ci yàlla lu dul dëgg te iblis giñ ne ko dama lay laabiire rek suñu borom tere wala lii tere bu ñu dogu maanaam lu mel ne karaaha la aadama def ko xanaa kon aadama lu mu def benn moo gën a woyof li iblis def ñaareel bi ñu seet ñoom itam ba tey ku ci nekk sa taxawaay gannaaw bi nga moyee ba suñu borom jànloog yow ne la mooy nga nan nga jëfe iblis ne la ko yan lu jiitooti am na suuf laa suuf bi fii buy wax suñu borom ne ko hada alladi karramta alayya la in axartani ila yawm alqiyamati la ahkanikanna zurriyatahu illa qalilan kii nga xam ne moom aadama moo tax maanaam su jot loo ma ci moom moo tax nga def ma ixwa ba génn ma ci buntu nit ñu baax ñi ak jaam yu baax yi danaa taxaw ci yoonu jub yi galandikoo danaa leen jóge ci ndeyjoor ak càmmooñ kanam ak gannaaw kaw ak suuf danaa leen def lépp ngir dugal leen ci yoonu bon wi danaa xeex ak ñoom danaa rafetalal leen lu gën a bon danaa leen ñaawalal li gën a baax danaa leen tàyyelloo maa ngi lay ñaan itam kàttan bu tax ma mën a sarax nit ci seen biir xol yi ànd ak seen deret ji di daw di leen neexalal lu bon di leen naqar lu baax kooku kon moom dafa dal di fetteerlu dëkk suñu borom damay def li ma mën defal li nga mën suñu borom déel ko safara mu ne suya boo maa tey
Adama moom rus suñ borom ba jooy ñeent fukki at yére yi nga xam ne moom la soloon dal di koy mere ba wadd ci suuf mu bañ a def yaramu neen dal di fàq ci cari garab yu sëq yi ci àjjana taf ko ci kanamam ak ci gannaawam Adama wàcc ci suuf di jooy ba fi mu daan tëgg sax ñax ak ay garab ngir rangooj yu bari yi foofu itam ñu wuteete fi bari na dafa gàtt nan ni yem foofu rek waaye wute nañu loolu daal ndax ci azal mayu Adama mu ne lu tax Adama mooy te muy yonent Adama mooyam ji dañu ne yonent yëpp seen mooy ci suurati rek la maanaam ci zahir rek la waaye du ci biir nit nga xam ne ak mooyam ci zahir la ak ci baatin moo nga xam ne xolam dafay bëgg lu araam lii mu daal di def ko ak cëram Adama xolam dafa xam yàlla te xamul leneen bëgg yàlla bëggul leneen gis yàlla gisul leneen suñu borom nag nam koo indi ci kaw suuf si ngir doomu aadama yi ndax suñu borom dafa ne woon lu jiitu loolu inni jaa'ilun fil ardi xalifatan dafa waxoon malaayka yi wan leen ne leen danaa def ci kaw suuf si xalifa ci boppam maanaam dafay gudd jamono ji du ko mayee waaye kon suñu borom moo namoon wàcce aadama ci kaw suuf faw mu sàkk sabab suñu borom moo may kàttan iblis xéer ko ci mu def waa ba aadama lekk ci garab gi kon aadama moom mooyam bi ci zahir bi rek la waaye ci baatin bi ak ci biiram sori na mooy yàlla te gën a jege yàlla la loolu moo tax li mu def ak jaamu yàlla la ndax maanaam accomplir volonté suñu borom la moo tax suñu borom faye ko def ko muy xalifa def ko mu bokk ci tànneefam yi mu gën a bëgg waaw kon nag ñu ci ñaanante rek xam nga waxtu yi gudd dafa xaw a kii kon de guddi xam nga jël beneen yoon jëlal rek ñeent waxtu li nga wax léegi fa am na laaj bu ci aju ñi nga xam ne duñ posé seen bopp question ñu amee imaanu la jaay ak ñi nga xam ne ñooy ay bul ak lion daal ñoom ñaar seen différence ndax am na ñoo xam ne duñ posé seen bopp benn question dañu dégg rek jëfe am na ñoo xam ne tam dañu seetantal doo ko kii mën naa la ko waaw après mel nga noo xam ne fa am ñu de waaw léegi ëmpaleen la foofu bala ñu jëf seetantal ko diggante buntu ak lion lii day lu ci jëf moom te xamut bu mu ci doon ban moo gën ci moom la doon ko nekk caara yàtt ba ko mor kan waaw kooku da nga wax dëgg yàlla waaw baax na xamal nga ñeenti wax yéen a ñu fi la ko yàlla dogale. ñu continue ko. lan nga bàyyi nga wax li nga bëgg a wax ndax buñ continuer sa yëpp ñëpp xam nañ demal la bu ngeen ci wax yow la ñuy déglu bu ñeenti wax bu jotee rek mu ñaan waaye buñ ko tuddee daf ko rek liñ bëgg a xam nañ ko bàyyi kon xëy na ñaari laaj wala ñett waaw ba tey asalaamaaleykum fu day laaj li nga xam ne àjjana jooju aadama nekkoon ndax mooy àjjana bi nga xam ne way texe ñi ëllëg gannaaw dekki ak jéggi siraat ci la ñuy jëm gannaaw taxawaay bis tënk mooy àjjana jooju mooy bi aadama nekkoon wala àjjana ji mu ne woon ci adduna ndax aljannatu la alquran waxtu aljannatu ci arab day tekki jardin maanaam tool ak dër di tekki it àjjana ñu ndax àjjana joojoo aadama nekkoon mooy àjjana joo way tax ñu jëm ëllëg wala tool la bu newoon ci adduna suñu borom def ca ne lay xéewal yu nekk yóbbu ca aadama ndax moom la wala déet waaw ci tontu li wala maa yi am nañ ci ay wuute waaye wuute bi yëpp am na dëgg boo xam ne mooy dëgg bi am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ji ne woon ci àdduna la seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg ko ndax dañoo dellu ci alxuraan suñu borom ne wa hum minhaa bi muxrajiina àjjana ku fa dem dootoo fa génn ci mukk kon aadama la àjjana jëmu dugg génn du àjjana ja suñu borom melalee melo woowu ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati ñu daal di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci adduna la Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na Cheikh Aliou jëli Cheikh Aliou Xawaas na Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ci
ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju buñ nekkee fii ci àdduna daanañ doxantu ba dugg ci àjjana jooju ñoo loolu dal di dëgëral ñu wax ne jardin la woon bu nekkoon ci àdduna buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seen xalaat yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñoom ak yahud ndax àjjana joojoo aadama nekkoon mooy àjjana ja way tax ñu jëm ëllëg wala tool la bu newoon ci àdduna suñu borom def ca ne lay xéewal ñu nekk yóbbu ca aadama ndax moom la wala déet waaw ci tontu li ulama yi am nañ ci ay wuute waaye wuute bi yëpp am na dëgg boo xam ne mooy dëgg bi am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ji ñëwoon ci àdduna la seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg ndax dañoo dellu ci alxuraan suñu borom ne wa maa hum minhaa bi muxrajiina àjjana ko fa dem dootoo fa génn ci mukk kon aadama la àjjana jëmu dugg génn du àjjana ja suñu borom melalee melo woowu ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati nga di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci adduna la Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na Cheikh Alioune jël Cheikh Alioune Xawaas na Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ci ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju ci buñ nekkee fii ci adduna daanañ doxantu ba dugg ci àjjana jooju ñoom lañu dal di dëgëral ñu wax ne jardin la woon bu nekkoon ci adduna buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seen xalaat yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñoom ak yahud yi maanaam dañoo dal di dogu ñoom ci ne tool bu newoon ci adduna la jullit ñi amuk séddalikoo ñu ne àjjana jawwoy taxe ñu jëm ëllëg la ñu ci jullit ñi ne àjjana ju newoon ci suuf sii la léegi nan la mbir mi demee kon ñii wax nañ lii ñii wax nañ lii luy dëgg gi ñoom ñëpp wax dëgg su ma ne ñoom ñëpp wax dëgg dañ leen xaw a jaaxal bu ñu delloo ndax li dañu ne kalaamu nubuwati ba'duhu mu'awwalun kalaamul awliyaa yutwa wala yunshar wal ba'du yufassar wal ba'du yu'awwal tafsir ak ta'wil dafa am tafsir nag ta'wil ko gën a wóor waaye ta'wil dafa am ay charte bu fekkee nit ki bokk ne mu ngi ahli ta'wil yi ta'wil moo gën a xóot tafsir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñaanal sidna Abdullahi ibnu Abbas dafa téye ci loxo bi yëkkati ko ne allahumma faqihhu fi diini wa allimhu ta'wila su borom yàlla nañ ko déggloo diine te nga xam loo ko ta'wil ta'wil mooy dindi gàtt yi ahlu ta'wil ñooy ñi nga xam ne maanaam ñooy résoudre problème yi ulama yi fuqaha yi dugg nañ ci biir muwahhidun yi dugg nañ ci ahlu waaye aarifuna billahi ñi nga xam ta'wil dëgg ñoom ñooy dëgg dañoo daal di tànk ci lenn ci géej gi xam-xam yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yahud bi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw alquran bi nee na wa jannatin arduha as-samawati wal ardu beneen wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi àjjana yoo xam ne dafa yaatoo ne asamaan yi ak suuf yi kon fu safara nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ko way xaka iza jaa al-layl fa ayna yakunu an-nahaaru aywa yow bu guddi ñëwee fu mu tëj bi ne loolu moo di bu ñu demee yemal xiyam comme suuf si nekkatul distance amatul daanaka poids amatul volume amatul yëpp mën na duggante barsax bi ñu ko laajee Cheikh Abdul Aziz Dabakh dafa ne barsax moo gën a mu ngi tàmbalee ci fu gën a suufee fees foofu sa mujj di dem ba ëmb suuf yëpp weesu ko ba dem ci asamaan yi juróom-ñaar fa la rox yi daje gannaaw dee te de ñoo ngi ci suuf si te gisuñu barsax ñoo ngi ci bëccëg gisuñu guddi ñëwee di ñu gis bëccëg àjjana jooju ni barsax nekk ci biir adduna bi ci suuf si ba ci asamaan si ba ci la féete suuf te duñ ko gis buñ ko làngee duñ ko daj
àjjana joojee aadama génne mënoon na koo nekk ndax barsax am na ci loo xam ne mu ngi tolloo fii nu toog am ci loo xam ne moomu tiim am ci loo xam ne mu ngi ci suñ suuf te gisuñu ci dara gisuñu jinne yi gisuñu malaayika yi te ñu ngi am te ñu ngi ci kaw suuf àjjana joojee noonu la mën a nekk ci kaw suuf naka suñu borom won ñu mën caa nekk di ci xew di ko gis nekk ca ka ba ca aadama génne léegi ñun gisatuñu dara buñ ko demee suuf la ñuy gis mën naa gën a dugg ci détails yi ndax ñu gën a gàtt xel dégg ko waaye dafa gàtt de te laaj yi dina bëgg a tontu ñaan laaj bu fekkee ne li daal li am daal moo dina àjjana ji mën nekk ci adduna mën na tolloog adduna nga xam ne ba sax am na ci lu tolloog adduna bii am ci lu nekk ci gën a suufi adduna am lu nekk ci la gën a kawe suuf si am ci nekk asamaan te buñ ko gis buñ ko dégg malaayka yi ñoo ngi ci suuf si ñoo ngi ci asamaan si raq yi mag atti yi ngi suñu mbagg yi di dund malaayka yi nga xam ne ñooy wattu suñu bët yi ba lu ñu dogal lu yàlla dogal du ci dal ñuy wattu suñu cër yi ñuy wattu suñu lépp ñuy bind ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ci suñu xol yi di jàll ñi nga xam ne ñooy bind téere yi ci suñu xol ndax kenn ku nekk am na téere bu nekk ci sa biir xol boo xam ne say jëf rek lañ ci bind te doo ko ak boo xam ne ñu ngi ko takk ci sa loot yi wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu mansuran bu keroogee lañ koy génne ko iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiban ministre dañ ko inma yastadi li nafsihi waaye téere bi amoon na waaye li ko tax maanaam li tubaab mën a attache terrestre maanaam suñu bànneex yi ak suñu mer ne suñu melaw suuf yi nga xam ne dañoo tibb ci suuf si tabax nu moo tax dañoo gis loolu bu fekkoon ne rawxaaniya rek la ñu am te amuñu jismaaniya suuf dañuy jàlloo téere yooyu bala yomal xeer nu xam la ca nekk lépp li ca ñaaw nu mën koo tuub la ca rafet nu mën koo yokk may laaj bi suñu doon léegi benn laaj waaw moo def mu ne ki nga xam ne day jëf ci kaw jëf ñu ngi koy teg ci lépp lu mu dégg rek ci lu baax lu ak ki nga xam ne lépp lu muy jëf lu ne koy laaj ba xam ne ma ci mu saray moo dafa ne aksaru ahlil jannati bunhu wa innama indiyuna li ulil albab ñu ëpp ci waa àjjana mooy ñu mel noonu nga xam ne buñ déggee rek gëm nga xam ne bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku gëm yàlla ak bis bi mu juba bu julli takkusaan bu nga àgg ca tatay Banu Qurayza bu demee ba ci yoonu takkusaan jot jullit ñi séddalikoo ñu ne yonente bi dafa ne woon bu ñu julli mukk te àgguna mun duñu julli ñooñu dem ba timis jot ñu soog a julli takkusaan fay takkusaan julli timis ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam namul mukk nu ñu yeexee julli bi dafa bëgg rek kenn ku ne fas yéenee takkusaan fekk la foofa pour ñu gaaw loolu la si ñoom ñu dal di julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu xam ne nit ñi suñu borom dafa sutanteel seeni xel ndax li nga xam ne jenn aaya ci la Imaam Xasaali ne mën na ci àtte jaam ñëpp bi fu mu ne wa anzalna al-kitaaba wal miizaana li yaquuma an-naas bil qist wa anzalna al-hadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaafi'u linnaas wa anzalna al-kitaaba wàcce naa téere bi ak bul ñooñu ñu wax ne ñoo ëpp ci waa àjjana dañuy dégg gëm alxuraan daf leen di nekk li rek yawmal xiyaam bàmmeel laaj too bi jéggi siraat taxawaayu bis penc ba ñu daal di koy gëm te amuñu ci sikki sàkk ñoo ëpp ci waa àjjana mooy ñi nga xam ne dañu ne julli ñu àgg ci diyaaru Bani Qurayza ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon buñ julli te àggul ñoom ñu dégg rek la ñuy daal di gëm ñi nga xam ne nag ñooy borom xel yi nga xam ne ñoom dañuy settantal di xalaat lu war a mën a nekk ba nga xam ne li ñuy teg dañ koy teg ci dëgër mooy ñi nga xam ne dañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat mën mu yeexe takkusaan ndax xam nañ fa mu tëj julli rawatina takkusaan bi ñu moom mooy salaatul wusta kon nag dañuy julli def nañu lanu mën ngir bëgg a julli ji takkusaan fekk nu diyaaru Bani Qurayza waaye gannaaw jot na dañuy julli ñooy ulli yoone ñooy ulul albaab ñooy wal miizaana wa anzalna al-kitaaba ñooy ñu njëkk ñi wal miizaana mooy borom xel yi miizaan bi balance boobu namuñu ci balance bi ñuy peser mburu ak dugub ak ceeb ak suukar balance bi ñu ci jublu mooy balance xel boo xam ne mooy seetantal li jub ak li dëng li war a mën a nekk ak li mënul a nekk mooy wal miizaana ñoom nga xam ne nag ñoom bu fekkente ne dara sikki sàkk na ci ñoom ci diine ñu dem laaj ko ndax mënuñu koo dékkoo day diis si ñoom ndax xamuñu ko te mënuñu koo bàyyi noonu ndax seen xel daf leen di laaj taxaw ci yaqin ci dëgg ñu dem gëstu settantal laaj ba xam lu wér seen xol dal ñu dëgg bu dëgër ñooñu ñi nga xam ne ñu njëkk ñi li tax ñu gën a suufee dara nga ca àjjana te gën faa bari ñooy ñi nga xam ne bi Moussa demee am rendez-vous ak suñu borom tam woorloo ko ñeent fukki bëccëg yi mu dem wacc fa Qaaruuna ak Saamiri yi ci gannaawam Saamiri yi tabax
yëpp wa nga xam ne or la def ca suuf xam tibboon ci jeexiti tànk fasu Seydina Jibril def ko ca nag wa di naññ di dox mu ne leen fii mooy suñu borom moom la Moussa féete dafa jiw ak moom jaamu leen ko ñu daal di koy sujjóotal ñooñu nga xam ne kon lu ñu dégg rek gëm seenu gëm dëgërul ndax bu leen waxee dëgg ñu gëm ko keneen mën na leen indil kéemaan goo xam ne dañ leen seen xel ñu gëm la mu wax ñi nga xamee ne waaye dëgg gi nga xam ne mooy yàq mooy dëgg gi nga xam ne dogu nga ci ne boo taxawoon nit ki ne la dëgg li dama koy soppi or daal koy soppi or ci sa kanam it mu wax la ko du tax nga sikki sàkk mu ne la wet ni dama koy soppi jaan nga ne ko defal mu soppi ko fi saa si nga gis ko du tax nga mu wóor la ne mu nga wóor ma fukki gën a bari ñett noonu nga koy wóor nga xam doo am sikki sàkk ñooñu mooy ulul albab ñoo nga xam ne ñoo gën a kawe kër ca àjjana ñoo gën a dëgërit ak ngëm bi nga xamee ne nag wa anzalna alkitaaba wal mizaana la wax li yaquma an-naas bil qist ñooñu la ko wa anzalna al-hadiida ña ne ko moom ñu wàcce nag weñ gu ñuul feer mooy jaasi dagg bopp dagg bopp ñan lañ koy def mooy ñi nga xam ne ñoom dëgg neexu leen werante jëkk moo nekk seen bopp te bëgguñu lu baax te loo wax ñu wëlbati ko dëngee la daal di indi teg ci leneen ñooñu ñoom nee na yàgg moo ñooñu moo tax alquran ne xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim ñooñu moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko suñu borom ne fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis samaa'i fata'tihim bi ayatin wa law sha'a Allaahu lajama'ahum ala al-hudaa fala takuunanna mina al-jaahiliin suñu borom dafa bind ay nit bind leen ngir safara rek melal leen melaw nitu safara rek bind ay nit bind leen ci àjjana melal leen melaw nitu àjjana rek bind ay nit ñoo xam def na leen sabablu leen góorgóorlu leen farlu leen seen mbir gi seen loxo bu ngeen góorgóorloo dem àjjana bu ngeen sàgganee wala ngeen ñàkk xel wala ngeen gàttañlu wala ngeen tàyyeel wala ngeen yombee yóbbaale ba ñu bon yóbbaale leen ngeen dem fa leen neexul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.